yaa jumlatan qad sallasoo bi jalaalihim man lam yakun waladun lahu aw waalidun.
bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi waxda wassalaatu wassalaamu ala man la nabiya ba'da sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa sallama taslima mbokk yi ñu leen di nuyu ci nuyoo yi gën a sell di leen jox seen wàccuwaay di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di ñaanal sunu kilifa sëriñ Muntaqa di ñaan borom bi guddal fanam di ko ñaanal képp koo xam ni sa yitte mooy yitte lislaam di nuyu mboolem waa jotaay bi jiital ci nuyoo bi mboolem daaira Fatul Xabaar di bég lool ci seen liggéey bu sell bi macha allah. di nuyu baax a baax al imam bi nga xam ni moo ne jotaay bi ñu koy ziar baax di ko jox baa ci waayam di ziar bu baax a baax ak di delloo njukkal waa kuréel bi nga xam ne ñoo doon kuréel ci njàngin mu passifu te am solo lool di saaratu daara ni macha allah ci njàngin mu passif bi di ziar bu baax a baax al alim al allama bi nga xam ne moom lañ toogal tey mu war ñoo indil benn thème bu am solo mu jëm ci rey yi nga xam ni am na ci jamono nga xam ne li ko waral lépp mooy jikko yu ñaaw ak di xëccoo àdduna kon ci wàllu boobu la ñu bëgg a waxtaanal incha allahu rabbi ñu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala yaatal dënnam ba ni mu ko bëggee rek mu amee noonu incha allahu rabbi kon Seydina Omar tafaddal mashkur أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه أجمعين إلى يوم الدين mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara jiital ci nuyu bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ñaan suñ boroom gën a guddal fanam gën koo wéral ba mbooleem naar lim fas yéene liggéeyal ku tedd ki yëpp mu matale ko te ñu ànd ko ak moom ginnaaw loolu ñu ngi nuyu mbooleem ko xam ne teew na ci jotaay bi di leen ndokkale ci weer wu tedd wi ñu nekk kon bu ko defee ñu fas yéene ñëw ak yéen tuuti ci ak fàttalante ak ak leeral donte sax fàttewu leen ko ndax suñ boroom day wax ci alquran ne wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin kon dañu am ñetti tomb yoo xam ne moom lañ indi woon jukki ko ngir fàttalante ci ak yéen tomb boobu bokk na ci bi ci njëkk muy lu mel ni tuur deret gi nga xam ne am na ci jamono ji te mu bari lool baneen ba ca topp mooy muy xas ab julit muy jël loo xam ne teguwut teg ko ci kaw ab deram beneen ba ca topp mooy lu aju ci wàllum sàcc gi lu mel ne xeeti agresseurs yi nga xam ne am na ci jamono juy kon ñett tomb yooyu mooy yi nga xam ne moom lañ indi ngir fas yéene cee indi ak leeral ñu njëkkee ci tomb bi njëkk bi mooy lu mel ni ci wàllum rey kenn ku nekk xam ne ne suñ boroom dafa bind doomu aadama fonk ko lool warmaal ko lool jox ko cër lool ba tax na bi mu ko bindee dafa digal ay malaayikaam ñu ñëw sujuudal ko wa is qulna lil malaayikati isjudu li aadama fa sajadu illa iblis aba warmaal gum warmaal doomu aadama ak fonk gum ko fonk moo tax ba mu ko bindee mu ñëw teg ko woo malaayika yi ngir ñu ñëw sujuudal ko kon kenn ku nekk xam ne ne suñ boroom fonk na doomu aadama te sujud boobu mennum suñ maam aadama moomu lañ ko mas a defal suñ juumut beneen ba ju topp it suñ boroom wax ci alxuraan ne laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiim nga xam ne doomu aadama dañ koo bind ci melokaan wa gën a rafet ndax boo xool mbindeef suñ boroom yi nga xam ne moom nga xool fii xam fii ci àdduna doomu aadama bokk na ci ki ci gën a rafetu melokaan ndax ni ñu ko bindee dañuy wax ne maanaam ñi ngi ko jëlee ci turu Muhammad nga xam ne buy julli ci lañ koy misaal taxaw gi mi taxaw mooy alif gi mooy astaghfirullah maanaam Muhammad bu demee bu fekkee dafay julli bu taxawee ba rukkoo sëgg googu mu sëgg jàpp ay bëti omam mooy misaal xaadam dell gi nga xam nga miim xaadim dell miim dell léegi xaa googu nag sëgg gi mu sëgg jàpp ci ay bëti omam moo koy misaal bu demee ba nga xam ne rukkoo na jël jëwam teg ci suuf sujootee bu sujootee jël jëwam teg ci suuf ak i loxoom mooy firneel miim gi bu demee ba siggi toog ngir taaya mooy kii bi bu demee ba toog siggi taaya moom mooy deel gi kon nga xool boo nga xam ni
fonk gu suñ borom fonk doomu aadama yi moo tax mu tënk ko ci turu Muhammad. fonk googu mu ko fonk nag yëmut ci rek maanaam ci tiraanga ju mu ko defal waaye da caa jàll nag araamal ci moom ñu tuur deretam ci loo xam ne du dëgg, ndax alquran dafa wax ne wala taqatulu nafsa allati harrama allahu illa bil haqq. suñ borom ne bul rey ab bakkan mukk, araam na ci ngay rey ab bakkan ci lu dul dëgg. rey nit mën naa nekk waaye nag ci kaw mu am sart yoo xam ne fay tege, nga xam ne loolu cosaan li ki ko njëkk a def ci mi nga amee woon ci jamonoy sunu maam Adama. ndax sunu maam Adama bi ko suñ borom wàccee ci kaw suuf si mook Xawa buñ daan amul njaboot ay seex lañ daan am. seex yi nag ni mu daan tëddee mooy kii day juddu nekk góor kii nekk jigéen, seex yi noonu lañ daan demee. léegi nag ñoom buñ masaana dem ba juddu ba mata dencante, maanaam seex bu njëkk bi fekkee ñeenti seex fekkante nañ fi, seex bu njëkk bi day takk seexu jigéen ku mujj ki, seexu góor ku mujj ki takk seexu jigéen ku njëkk gi, nga xam ne ñeenti mag a rakk lañ. léegi ki nga xam ne moo mag ci góor day takk rakkam ji jigéen ji nga xam ne maam bokkut ak moom ndey. bu ko defee ki nga xam ne mooy seex bu mujj bi dem takk magam ba nga xam ne bokkut ak moom ndey, nga xam ne kee fii day takk rakkam fii kii dem takk magam. noonu lañ ko daan doxalee. léegi biñu egsee ci nag ci ñaar ñiy wax Qaabila ak Haabila, léegi Qaabila ab seexam dafa rafetoon, Haabila nag moom ab seexam dafa ñaawoon. te niñ koy tëralee mooy Qaabila moo war a jël seexub Haabila, Haabila dem takk seexub Qaabila. léegi bi loolu amee nag Qaabila na moom du nangu mukk di bàyyi Haabila di takk ab seexam, ndax seexam dafa rafet takkee ab seexam dafa ñaaw. léegi ginnaaw bi loolu coow loolu amee nag ñu daan ne léegi dañuy def ak njot, li ñuy woowee ak njot, muy dañuy kenn ku nekk bu njëkk buñ daan def dara ngir bëgg suñu borom àtte leen, kenn ko da nga daan jël li nga gën a fonk ci sa alal, bu ko defee ñu dem ci benn bërëb teg ko fa, suñu borom am na sawaru mu yewal mu ñëw bu mu ci jël rek ñu xam ne kooku la suñu borom nangul. léegi nag bi ñuy def loolu Haabila moom dafa dem fekk moom ab sàmmkat la woon, xool ci ak juróom xar ma gën a baax mu tànn ko ne moom bii lay jox yàlla. Qaabila nag moom fekk ab baykat la woon, mu dem xool ci am mbayam la ci gën a bon, la nga xam ne soxloo ko doyoo ko dara, mu dem jël loolu ne moom lii lay jox yàlla. léegi nag biñ jëlee loolu ba yóbbu ko fa nga xamante si nii fa lañ ko war a teg ci xuru wiñ ko war a teg ngir suñ borom yebal sa war wax mooy ñëw lakk ko, Qaabila yóbbu am ñaxam mi nga xam moom la yor, Haabila yóbbu ak juróom. bi sawara wi ñëwee nag daal di tànn la nga xamante si nii moom la Haabila tegoon muy xar moom. ginnaaw bi loolu amee nag ci la Qaabila teg ko Haabila, xamal ko ne ko dama lay rey, du ma la bàyyi maanaam ngay takk sama seex bi. nga xam ne kon kooku mooy ki nga xam ne moo njëkk a rey nit ci kaw suuf. moo tax alquran di wax ne watlu alayhim naba ibnaya aadama bil haqqi is qarraba qurbanan fatuqubila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al axir. ginnaaw buñ tegee loolu ba noppi suñ boroom nangul kenn ki daal di ñàkk a nangul kaneen ka ci des. loolu moo waral sabab boobu moo waral rey googu daal di am. ginnaaw loolu nag Qaabil ci la ko waxee daan ne ko qaal aqtulannaka innamaa yutaqabbalu llaahu minal muttaqiin, ba ko waxee ne ko dinaa la rey. ginnaaw bi nag Haabila mi nga xam mooy mbokkam doon na ko jéem a waar di ko jéem a delloo di ko xamal ne ko loolu de boo ko defee bu ëllëgee yawmal qiyaamee suñ borom maanaam sawara la lay fayee mooy sak fay, te suñ borom dañ la ci mbugal mu metti. waaye loolu lépp moo xam ne moom la koy laabir dëkk wax taxut Haabila moom gis loolu nga xam ne moom lañ koy laabire. moom daal lim gisoon rek mooy ray ko ngir mu bañ a takk ab seexam. nga xam ne foofu képp koo xam ne rayete ne nit moom Qaabila moom day am wàll ci ray gi nga rey. képp koo xam ne rey na nit te teg ko ci aw ñaawteef nga xam ne ray gi tegut ci dëgg, moom Qaabila da ciy am. nga xam ne kon foofu da ngay bàyyi xel ne doomu aadama bi jëpp jëf joo xam ne sos na ko, bu dee lu baax képp ku ci jëfati day am ci tiyaaba jooju, bu dee aw ñaawteef képp ku ci jëfati day am ci tiyaaba kii boobu ñaawteef foofu. kon kooku mooy ki nga xam ne moo njëkk rey nit, mooy ki nga xam ne it képp koo xam ne rayete nga nit te tegoo ko ci dëgg, su boobaa moom da ci am wàll. léegi nag ginnaaw bi nga xamee ne nag rey na ko, léegi nag mu mujj nag rëcc lool fa asbaha minan naadimiin, ba noppi mujj doon ko perte. mu gàdd ko yanoog moom di dem xamul nu muy def, yanu na ko ab diir di dox, saa bu sonne yenneeku ko bu demee ba jeeg yanuwaat yóbbuwaat. ginnaaw bi nag ci la suñ boroom
yabalee benn baaxaañ fa baxasallahu xuraaban yabxasu fil ardi li yuriyahu kayfa yuwaari sawata aqi ci la suñu borom yabalee benn baaxaañ ñaari baaxaañ ñuy xeex ba benn bi rey moroom mi gas ci suuf jël sàllaw mi gas ci suuf suul moroomu baaxaañam bi ci la Qaabila gisee nag ne kon man nii laa war def ni baaxaañ bi def mooy jël sama mbokk mi daal koy suul ci suuf ci noonu nag ginnaaw bi ci la ko gasee suul ko ci loolu nag foofu la demee rey nit nag tàmbale tasaaroo ba egg fépp ci adduna bi nga xam ne yaatu na yaatu goo xam ne jéggi na doyo ginnaaw loolu it suñ borom rotal na ci ay aaya yu bare bare yoo xam ne xëy na jotaay bi mën na koo bañ a maye ni ko noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne xaraamun na ne dafa waxoon ne kullul muslimi alal muslimi xaraamun damuhu wa irduhu maaluhu julit bu ne sa moroomu julit maanaam deratam araam na ci yow ab deram araam na ci yow alalam araam na ci yow ba tey itam ni ko noonu suñ boroom waxaat ci alquran daane wa man yaqatul muminan mutahammidan fa jazaauhu jahannam képp koo xamante si nii rey na ab jullit te tey ko na nga xam ne bu ëllëgee yawmal qiyaama la suñ boroom faye mooy sawaraw jahannam te it teg ci xaalidan fiha wa xadiballaahu alayhi wa laanahu wa ahadda lahu azaban azima maanaam teg ci suñ borom da la fay dugal bàyyi la fa nga sax fa ba noppi merom suñ borom it dana tege ci kaw suñ borom dana la rëbb te it dalay préparel mbugal mi nga xam ne moom la war a mën a moom la war a mbugal bu ëllëg yawmal qiyaama kon maa lii rek da nga ciy déggee ne suñ borom moom ku bañ lool ku rey nit la ku bañ ku tuur deret lool ba egg ci lool ndax képp koo xam ne def na ko bu ëllëg yawmal qiyaama lay sak fay mooy jahannama te suñ borom du la ci dugal rek yem ci dalay préparel mbugal mu méttee métt buñ ko doon misaal nit bu fekkoon dafa def dara nga war koo jël tëj ko ci kaso bi am na ci bërëb yoo xam ne tey buñ la fa dugaloon mën ngaa nekk ci jàmm di lekk di naan mën ngaa bañ yëg méttiwaay bi waaye nag bu fekkee dañ la fa dugal ba noppi boole kook di la fa mbugal mu metti ngay ñàkk lekk di ñàkk naan di ñàkk sangu loolu yaakaar naa du yem ak ñeneen ña fa nekk kon suñu borom dañ la fa préparel mbugal moo xam ne yow moom boo fa duggee du yem ak ñeneen ñi nga xam ne fekk nañ ñeneen ñi nga xam fekk na leen fa ñoom mbugal ma nga xam ne moom lañ fa yëg lu metti yow yaay gën a metti li am mbugal ba tey itam ni ko noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ëllëg yawmal qiyaam li nga xam ne moom la suñ borom di njëkk a xool mooy ñi nga xam ne dañoo rayoon qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam awwalu ma yuqbidu bayna naasi bi dimaa yi maanaam bu ëllëgee suñ borom li muy njëkk a xool bokk na ci mooy ñi nga xam ne dañoo rayoon ay jullit ba tey itam wax na abi hurayratin qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wallazi nafsi bi yadi la yatiyanni ala nnaasi samaanu allati yadri alqaatilu fii ayi shay'in qutila wa yadri almaqtulu wala yadri almaqtulu ala ayi shay'in qutila yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey dafa waxoon ne jamono ngi ñëw ci jamono joo xam ne nit dana rey nit boo ko laajee lu tax nga rey ko du la mën a wax lan moo tax mu rey ko nit ki ñu rey it buñ ko dekkaloon laaj ko lu tax ñu rey la moom it du mën a wax lu tax ñu rey la nit ki loolu day xew ci jamono jii ñu toll ndax jamono jii nit day dox yor ab saagam wala mu yor dara am ñu ko kar jàpp ne alalan ci jam ko paaka mu dee wala ñu rey ko jël alal jooju yóbbu tey kooku boo ko doon laaj yow ci la ban anam nga ko mën a reyee maanaam du la ko mën a wax mu bari loolu nag ci jamono ji ñi xam ne loolu la ñuy woowee lu mel ni ñi nga xam ne ñooy agressé nga xam dañuy jekki-jekki rek fekk la ngay dox ñu kar la ñu rey la wala ñu fekk la sa biir kër rey la wala fekk la nga yor sa pato ñu fekk la fa rey la wala ci yeneen ano yu ñu la mën a reyee nga xam ne kon rey gi ci jamono bii dafa bari lool jéggi dayo lool ba nga xam ne foo ko takk weesu na ko ba tey itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam an abi hurayra qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam laa taqumu assaatu xata yaqbilu al ilmu wa tuksiru azilsaalu wa yataxaaribu assamaanu wa tusaru al qatlu wa yuksiru al haraju xata yaksiru fiikum al maalu fa yaqbidu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne maanaam yawmal qiyaam du taxaw mukk ndere bu xam-xam dafay jóge ndere bu xam-xam dafay jóge ak rey dem ba bari fa lool kon rey gi nga xam ne moo amoon ci jamono bi yonent bi misaaloon na ko njëkk muy ñëw léegi nag rey googu nag ginnaaw bi nga xamee ne si nii suñ borom andi na ci aay yu bari yu limoo yu takkoo takku maanaam rey gi dafa am nu mu ko tëralee képp koo xamee ne si nii
dafa rey nit ana lan moo ko ci mën a fekk ak yan daan lañ ko war a mën a daan ndax bu fekkente si ni rey dafa am ñaari façon ki nga xam ne dafa rey te tey ko ak ki nga xam ne dafa rey te tey ko léegi nag bu fekkente si nii ki nga xam ne dafa rey ab jullit te tey ko kooku moom automatiquement li ñu war a def mooy dañ ko war a rey waaye nag bu fekkee da nga rey nit ay mbokkam ñëw jéggal la su boobaa rey googu mën nañ la koo jéggal kon la ca war mooy ndàmpaay li nga xam ne moom nga war a joxe moom ngay joxe te loolu dinañ ko leeral ci kanam léegi nag rey googu bu fekkente si nii ab jullit dafa rey ab yéefar wala mu rey ab jaam maanaam kenn du ko reyaat ci loolu la ko waral nag mooy maanaam ñoom dañoo doonut ay nawle moo tax kon ndax li alxuraan wax na alxurru bil xurri wal xabdu bil xabdi maanaam diggante góor ak góor jaam ak jaam léegi jullit bi yéefar bi nag fi ñu wute ci rey gi mooy loolu bu fekkoon yéefar bi moo rey ab jullit su boobaa automatiquement maanaam yéefar bi moom dañ ko war a rey bu fekkee nag jullit bi dafa rey moroom jullitam te tey ko dañ ko war a rey bu dee teyu ko nag dafa am diye joo xam ne li ñu woowee diye mooy ndàmpaay loo xam ne moom la war a joxe ndàmpaay loolu nag buñ ko doon misaal ci suñ jamono ji mooy bu dee ci suñu xaalis bi mi nga war a mën a toll ci fukki million jàpp fukki million ak benn ndàmpaay li ci loolu lay war a mën a toll waaye nag day wutee ci ki nga rey moom ci ak anamam mooy maanaam ki nga rey ci ban kii la amee comme ndax ki nga rey ab sàmmkat la fi mu dëkk maanaam ay baykat lañ wala ñoom ay gileem lañ yor wala ay jur ay gàtt wala xeet yu mel noonu léegi bu fekkee ñoom comme lu mel ne ñi nga xam ne ay gileem lañ yor maanaam dafa am gil loo ko war a jox ci ay gileem nga xam ne lim bi dawal na ci téeméeri gileem bu dee ñu mel ni ci wàllu ñooñ xaalis ba tey itam dafa am loo leen war a jox ci xaalis kon maanaam ndàmpaay day wuute ci kenn ku ci nekk ak la nga xam ne moom nga ko war a jox ci côté boobu léegi nag bu fekkee si nii maanaam dangaa rey nit ay mbokkam ñëw jéggal la kon su boobaa maanaam man dañ lay rey googu dañ koy bàyyi su boobaa nga joxe déy ji bu fekkoon it ba tey lu mel ni dafa am ay doomu aadama ay nit ñoo xam ne dañoo bokk way jur ñu rey seen way jur doomi góor yi bu fekkee bañ ñëwee dañoo jéggal ki nga xam ne moo rey su boobaa jéggal googu dañ koy continuer bàyyi mu dem waaye nag bu fekkee si nii doomi jigéen yi ñoo ñëw ne dañ koy jéggal googu du compter kon faaw doomi góor yooyu mooy mën a jéggale bu ko defee nag ginnaaw bu ñu ko jéggalee la ca war nag mooy loola nga xam ne joxe na ko déy ji nga xam ne ndàmpaay li nga xam ne war na koo joxe mu joxe ko ginnaaw bi niki noonu bu fekkente si nag ñi nga xam ne comme ay agresseur lañ nga xam ne dañuy taxaw ci aw yoon di kar nit ñi di leen rey ñooñu moom bu leen yoon jàppee maanaam kenn du leen jéggal dañ leen rey ndax loolu la ñuy woowee rey rubo maanaam ñi nga xam ne dañuy nekk ci yoon yi di karaate ak di reye ñooñu moom bu leen jàppee automatiquement bu fekkee am nañu jotoon a rey nangu seen alal su boobaa dañ leen di rey kon ñooñu maanaam duñ bokk ci ñi nga xam ne ñu jéggal lay doon waaw ba tey itam niki noonu bu fekkente si nii am mbooloo dañoo rey nit mbooloo moo xam ne xëy nag nit kenn dafa sàccoon ñi jékki-jékki séq ko rey ko reyandoo ko ñoom ñëpp su boobaa suñ leen jàppee ñoom mbooloo mépp la ñu rey ba tey itam waaw kon suñ leen jàppee ñoom mbooloo mépp la ñuy reyandoo duñ leen bàyyi maanaam duñ ñëw ne kii moo rey ñu dem setal ña ci des comme ni ñuy def ci jamono bi nga xam ne bu fekkoon si nii kenn dafa rey nit am mbooloo dañu ànd rey nit buñ leen jàppee di leen enquête buñ demee ba xam ne jëmmi kii moo yoroon paaka bi moo ko rey wala moo yoroon jees ji moo ko rey su boobaa nañuy def mooy ña ci des ñu bàyyi leen ñu dem moom ñu àtte ko tëj ko léegi nag lii lislaam yoonal ci loolu mooy ñun ñëpp buñ leen jàppee bu fekkee reyu tey la dañ ko war a reyaat bu fekkee du reyu tey su boobaa nag ñu xool la nga xam ne moom la war a joxe ci ndàmpaay mu joxe ko bu dee reyu tey nag fi mu wuteeg bii moom da ngay ginnaaw da ngay joxe diye ba noppi boole ko ñu rey ko bu dee beneen bi ci des nag mooy bu fekkee rey gi maanaam tëyu ko lu mel ni nit ko yoroon atome di dawal ba jaag mu jekki-jekki ci accident fiir kenn wala nga yor sa moto fiir kenn wala xeet yu mel noonu dañuy natt xayma bi ba xam bi nga koy fiir fa nga doon dawee xel yi da war a nga ko faa dawee wala waroo ko faa dawee wala ki doon jéggi ndax moom moo def li tax ñu fiir ko xëy na moo wartoon jéggi fi mu doon jéggee kon xeet yooyu ay différence da ciy am yoo xamante si nii maanaam dañuy xool natle bu fekkee nag yow mi yor yaa daw xel yu wartoon a daw kii jéggi na fi mu waroon a jéggi kon ray goog suba mën nañ ko jàppee ray goo xam ne rayu tay la bu fekkee ne yow xëy na fi nga doon daw fa nga war a dawee moom moo awut fi mu war a aw su boobaa mën nañ ko bañ a jàppee rayu tay léegi nag ginnaaw bu loola jàllee comme suñu borom araamal gi nga xam ne araamal na rey ak xeeti rey yi
su nekk noonu it dafa am ñoo xam ne comme bi ñu wax naan wala taqtul nafsa allati harrama allahu illa bil haqq bu dee ñi nga xam dañ leen a war a rey te rey ga aw yoon mooy koo xam ne si ni ku mel ni ku murtat duggoon ci diine ji ba ci yàgg mu génn ci bañ a julleeti kooku su boobaa moom mën nañ ko muñal limum 3 fan ngir di xaar mu tuub su nanguwutu tuub nag ñu rey ko reyu gëtën nekki noonu ki nga xam ne dafa ŋàññi yonente bi da koo saaga wala ki nga xam dafa ŋàññi yàlla ba tey itam ñooñu dañoo bokk ci ñi nga xam dañoo war a rey ñi nga xam ne it dañ leen dañooñu ba tey dañoo bokk ci ñi nga xam ne dañ leen a war a rey ba tey itam nekki noonu ki nga xamante si nii dafa njaaloo muy góor muy jigéen bu fekkee jigéen ji amoon na borom kër te sëy ba façon nañ ko ci yoon lislaam a ko fas te ak jotee am ca kon su boobaa kooku bu njaaloo dañ ko war a rey kooku dañ koy sànni ay xeer ci biir bi ak ci ginnaaw bi ba keroog muy faatu kon ki njaaloo noonu lañ koy reyee bu dee góor gi it te mu masoon am soxna noonu lañ ko reyee foofu nag wuute na ci benn côté muy bu fekkoon si nii ñoom mësuñoo am soxna wala kii amoon na soxna kat waaye fas ba awutoon yoon dañoo jékki-jékki fase ko noo xam baaxut kon su boobaa duñ ko jàppee du doon koo xam dañ koy war a rey ku ñu war a dóor téeméeri yar rek lay doon kon bu dee ci wàllum rey xam naa ñu njëkkanteeg temps bi tuuti ñu tënk ko ci côté boobu ñu jàll ci lu mel ni xaste moom it mu nekk loo xam ne lu bari la ci jamono bi te yaatu lool te suñ boroom indi ci benn aaya boo xam ne mi ngi ci doon setal soxna Aïsa radiyallahu anha dafa am benn bis boo xam ne dafa am benn xare bu amoon saxaaba yi bu ñu daan dem di xare ji yonent bi chaque jour dafa am kum daan àndal ci soxna yi boobu nag soxna Aïsa la àndaloon léegi bi mu àndee moom fi nga xam ne fa lañ iskaloon bi ñuy dem soxna Aïsa dañ ko fa fàtte ndax dafa tëddoon du nelaw ñu fàtte ko fa dem bàyyi ko ndax moom nag dafa tuuti woon lool ba du neex a gis léegi bi ñu ko fàttee nag dem bàyyi ko fa bañ eggee fañ jëm ginnaaw lool soxna Aïsa yow gisut kenn ginnaaw bi ci la gis beneen waay mu yoru gileem kooku daal koy toogu ci gileem gi ëndaale ko ba mu ñëwee nag ku ñu wax Abdullahi ibnu Ubayda wax nañ ne moo njëkk a siiwal xibaar bi tuumaal ko daan ne wax ne kii de da doon dox tànki njaalu ak diw ba xibaar boobu siiw lool tasaaraw lool ginnaaw bi nag ci la suñ borom wàccee ab aaya di ci seetal soxna Aïsa nga xam ne ginnaaw biñ ko tuumaalee toog na diir bu yàgg suñ borom toog na diir bu yàgg door a ñëw ci maanaam loolu nga xam ne ñoo ko tuumaal nga xam ne ginnaaw bi loolu jàlla ci la door a andi aaya bi muy inna alladina jaa'u bil ifki xusbatun minkum laa taxsibu sarran lakum bal huwa xayrun lakum li kulli imri'in minhum maktasaba min al ismi wallazi tawalla kibrahu minhum lahu azabun azim ci la suñ boroom ñëw nag di dal ci kaw jullit ñi di leen yedd ndax boobu jullit ñi ñoo ko defoon lenn ci jullit ñi ak naafeq yi ci la suñ boroom nag ñëw nag di dal seen kaw di leen yedd ne leen lu tee maanaam bi leen xibaar bi dikkalee maanaam ngeen jàppee ko loo xam ne aw sos la nga xam ne ko foofu da nga fiy jàngate ne bu fekkee nit la indil xibaar bu mu la ko indi rek nga gëm ko mu ne leen lu tee maanaam bi xibaar boobu ñëwee ngeen jàppee ko aw sos maanaam lu tee ngeen njott na loolu kat aw aay la doonut aw yiw tekki naan la leen maanaam loolu ci niñ ko doon misaal rek mooy kenn ci yéen ñi bu fekkoonte si nii magam bu jigéen la wala rakkam wala wéjuram kon lii mu ko tuumaal nii du ko tuumaal lu tee maanaam ngeen jàppee ko comme noonu ginnaaw bi nag mu ne leen wala si tawalla kibrahu minhum lahu azabun hasim ñu wax ne Abdullah ibnu Ubayda mi nga xam moo ko siiwal moo ci gënoon a fees moom la suñu borom wax ne ko xamal ne nag yow préparé nañ la am mbugal moo xam ne mbugal mu taratal la kon loolu dañ ci gis ne xasta ab jullit te mooy tuumal ko jox tànki njaalo loolu dafa nekk loo xam ne si ni lu rëy la lu danger ginnaaw loolu suñu borom mi ngi lay wax ba tey ci xaste ngir nga xam diisal gu ko suñu borom diisal muy lawlaa iz samitumu zanna al muminuuna wal muminaatu bi anfusihim xayran wa qaalu haza ifkun mubin mun leen yéen jullit ñi góor ñi ak ñu jigéen lu tee bi ngeen déggee loolu ca sensé rek ngeen lii daal aw nar la rek lii doonu dëgg maanaam lu tee ngeen wax loolu waaye yéen xoolu leen ci loolu lépp yàkkamte ngeen a jël xibaar bi ba siiwal ko te amoo ci lu leen leer ginnaaw loolu ba tey suñu borom di dal seen kaw di la wax ne lawlaa jaawu alayhi bi arbaati shuhadaa fa islam yaatu bi shuhadaa fa ulaa'ika inda humul kaazibun lu tee ñoom bi mu dikkee wax leen ko indi wuñ ay seere ndax dañuy wax ne nit ki boo ko tumaal da ngaa war a andi ñeenti seere teg ñeenti seere yi nga xam ne boo ko tumaalee njaal da ngaa war a andi ñeenti seere teg ñeenti seere yooyu nag dañuy nekk ñoo xam ay muskalaf lañ nekk ay gor nekk ñu maandu ñu wax ne kat gis nañ ñaar ñiy seq dara comme bitéelu
tusngal ni ñu gisee bantub tusngal bi di duggee ci biir biteel bi ñoom ñëpp ñu maasee ne gis nañ awra ku góor ki duggee noonu ci awra ku jigéen gi kon su boobaa lañ koy mën a jàpp mu ne leen lu tey ñoom bi ñu waxee loolu ñu indi ay seere waaye ñëw wax rek te andiwuñu ay seere ñooñu kat na ngeen xam ne ñoom maanaam dañoo fen fa ulaa'ika indallahi humul kaazibun ginnaaw loolu ba tey suñu borom di daal ci seen kaw lépp rek ngir xaste ak tuumal nit lim dansé mu ne leen walaw laa fadlullahi alaykum wa rahmatuhu fi dunya wal axirati la massakum fii ma afattum fii azabun azim mu ne kat bu fekkoon suñu borom amut yërmande ci yéen jullit ñi kon su boobaa suñu borom bu ëllëgee xiyaamee dana leen teg am mbugal mu tar mbugal mu méttee métti ginnaaw loolu su ma ne istalaqawnahu bi alsinatikum wa taquluun bi afwahikum maa laysa lakum bi ilmun nga xam ne danga ci xamee ne maanaam suñu borom mbir mi mett na ko mett goo xam ne mi ngi leen wax ne maanaam yéen a ngi jël mbir mi di ko jokkalante kii di wax comme bu maanaam bu dara xewee nit ñi def yàkkamtee jàllale information yi lu kii ne yëg ne diw daa def dara kii ne yëg ne diw ba noppi yéen li ngeen wax amu leen ci dara lu leen ci leer te loolu fi mu ne dafa fees dell ci jamono bii bari waa ne nit toog wax dara boo ne ko yaa ko fekk danaa la déedéet yaa ko gis danaa la déedéet loolu lu mu la ci tegal dama koo dégg kon loolu lu mat a bàyyi xel la ginnaaw loolu it suñu borom mi la ginnaaw loolu suñu borom ba tey dellu di wax ci loolu ne leen wa tahsabuhu hayyinan wa huwa indallahi aziim yéen kat loolu da ngeen koo jàppe lu woyof waaye nag na ngeen xam ne lu diis la lool fa yàlla muy xaste tuumal asgor suñu borom da ko diisal ba mu diis lool teg ci na leen nag walaw laa isdamitum qultum maa yakun lana an natakallama bi haza subhanaka haza buhtaan azim lu tee bi ngeen ko déggee ñu koy wax bañ ko déggee ci sànq ñu ne subhanallah loolu daal aw nar la rek doonu dëgg lu tee ngeen wax lool waaw kon nga xam loolu da nga fi jàngatee ne bu fekkee dañ laa nil mbir rawatina de xibaar boo xam ne nekkul xibaar bu baax donte dëgg la sax maanaam yow bul ko jàllale te boo ko déggee rawatina bu fekkee si ni leerul la ba xam dëgg la wala du dëgg ba tey itam maanaam xibaar boobu nga bañ koo jàllale ginnaaw loolu nag suñu borom ne ya'izukumullahu an ta'udu li mislihi abadan in kuntum mu'minin wa yubayyinu allahu lakum al ayati wallahu alimun hakim teg ci daane inna alladina yuhibbuna an tasiyal fahisa fi alladina amanu lahum azabun alim suñu borom daat ci teg nag daana ñi nga xam ne dañuy siiwal ay xibaar kon loolu dañ ci dégg ne maanaam journaliste yi ci lañ bokk ñi nga xam ne dañuy dégg xibaar dem yàkkamti ko siiwal te xibaar ba nekkul xibaar bu doon dëgg suñu borom bu ëllëgee mu xiyam suñu borom dañ leen mbugal mu méttee métti mu taratar kon nit bu fekkee si nii maanaam dañ ko indil xibaar wax ko ci nit dara war na ko leerlu rawatina nag ci jamono jii ñu toll nga xam ne maanaam nit ñi lañ xewal ci jamono bii mooy bu ñu xamee ci nit loo xam ne dëgg la ñu génn ko sànni ko ci biti weer ko xawi suturaam ba doomu aadama yëpp jàkkaarloog moom te loolu maanaam nekkul loo xam ne ci nii lu baax la ndax dafa bokk ci xeeti xas yi bokk ci xeeti tuuma yi ndax amaana yow la ngay génne maanaam mën naa bañ a doon dëgg kon moom it li ci aju bari na lool te taa bi mi ngi mel ne xaw naa gudd ba tey itam bokk na ci xeeti xaste yi lu mel ni nga gis kenn mu toog nga génne ko ci aw askan ne ko demal wëri saw askan wala nga gis kenn toog ak moom ne ko man de xam naa koy sama baay maanaam di ko jubloo wax ne ko yow doomi njaalo nga wala nga ne ko yow doomi njaalo nga bàkkaaru njaalo li mu day fi mu ne maanaam loolu moo ko gën a rëy wala lu mel ni nga gis kenn ne ko yaa luuti yu yow ko jug loot dañuy wax ne aw nit la wuñu woo xam ne dañ daan sëyee diggante góor ak góor maanaam góor di daan sëyee ak moroom góoram ci buntu ginnaawam ñooñu nag suñu borom da ko araamal bañ goo xam ne lam ci wax mooy buñ leen jàppee ñoom ñaar ñëpp nañ leen rey ca sensé nañ leen rey ta dañ leen di jam di leen sànni ay xeer bañ faatu kon baat boobu bu fekkee wax nga ko nit yow dañ laa war a gëtën xasta yi nag sart yi suñu borom teg mooy bu fekkee si ni dañ koo def dañ laa war a dóor juróom benn fukki yar mooy daal bi nga xam ne moo war a tegu ci sa kaw bu mel nag yi ci aju yaatu na loolu waaye temps bi moo ko dul mayee kon boo defee ñu jàll ci ñaareelu tomb bi muy lu mel ni sàcc nag dafa wuute am ay façon ki nga xam ne dafa war a sàcc ñu dagg ab loxoom ak ki nga xam ne bu sàccee kenn du dagg ab loxoom ndax alquran dane wassaariqu wassaariqatu faqtahu aydiyahuma jazaa'an bima kasaba nakaala minallahi wallahu azizun hakim su mu room dane aji sàcc ju góor ji ak aji sàcc ju jigéen ji ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk lay war mooy ñu dagg sa loxo waaye nag doo sàcc rek ñu dagg sa loxo ci kaw fa nga sàcc ak la nga sàcc ak wëlur ba nan la toll nit ki li mu war a sàcc ngir ñu mën a dagg ab loxoom boo ko doon misaal mi ngi toll ci 2500 yu manqué 1 franc kon mën nañ koo jàppee ci gàttal rek ci tënk muy 2500 te mooy ñetti dërëmi yoon
lu toll noonu nag lu toll ni 2500 fi mu ne boo ko sàccee li war mooy ñu dagg sab loxo. ba tey itam ci kaw nag ndax anam ba nga ko sàccee ca nga ko war a sàccee comme ku mel ni ki nga xam ne ñi nga xam ne ay moto lañ yor romb la këf sa téléphone dem ñooñu boo leen jàppee bu fekkee lañ këf yàqun ko sànkun ko dañ la koy delloo ba noppi ñu dagg seenub loxo. ba tey itam ni ko noonu bu fekkee da ngaa tegoon sa alal comme mbooloo mi ni ñu toogee nii nga jël sa téléphone teg ko ne kenn ñëw jël ko suba bu ñu ko jàppee kooku foofu dañ fa dagg ab loxoom ndax loolu foofu nekkut ab dencukaay maanaam la ñuy fexe rek lam jëloon ci yow mu fay la ko. nit yi ni nga noonu bu fekkee dafa sàcc ci sa poos su boobaa dañoo war a dagg ab loxoom ni nga noonu bu fekkee da ngaa teg dara sa biir néeg kenn ñëw sàcc ko te ñëpp ka fa dugg sàcc ko moom tàmm na di fa dugg te avant mu fay dugg yëglu na kon suba loolu bu ñu ko jàppee du tax ñu dagg loxoom la ñuy def rek mooy mu delloo lam sàccoon. waaye nag bu fekkee si ni da koo jëlee foo xam si ni da nga koo dencoon fu ruqe nga xam ne bët waru ko mën a gis su boobaa nag bu ko jëlee suba bu ñu ko jàppee dañ ciy dagg ab loxoom. waaye nag bu fekkee si ni nit sàcc na lu mat ñu dagg loxoom ba noppi lam sàccoon bu fekkee sànku ko dañ koy delloo borom waaye nag bu ko sànkee kenn dootu ko ca toppati maanaam kon kenn ko du maanaam du sàcc téléphone jaay ko ba noppi biñ ko jàppee ñu dagg loxoom naan ko fayal téléphone bi ndax loolu day nekk ñaari métti yoo xam ne day xaw a jigi dee kon loolu maanaam bu ko defee lañ ciy def rek mooy nangu la nga xam ne moom la sàccoon. niki noonu lu mel ne xeeti meññeet yi ci àll bi xeeti garab yeeg yooyu bu ko nit ki sàccoon loolu suba dara du ci war waaye nag bu fekkee toolub jàmbur nga dugg dem sàcc buñ ko xaymaa mu toll ni maanaam comme 2600 yooyu ñu wax léegi kon suba lay war mooy ñu dagg sa loxo moom it am naa mbir yi ci xaw naa bari lool waaye bu ko defee ñu mën koo tënk yamale ko foofu di jékkalu bu baax di tuub ci kàddu gi nag di wax ne ki doon wax dafa nekk koo xam ku gàttu xam-xam la di ñaan suñu borom defal ñu jàmm te defal leen tawfiix defal ñu ak dégg ak topp ak jariñ. jërëjëf Seydina Omar wax dëgg yàlla bu dégg kàddu gi xam ni kii doon wax am faqih la ku dégg feq la masala yi mu doon wax nii mu ngi fàttali bi ñuy jàng risaala di jàngale wàllum xisaas fayantoo thème bi macha allah am na solo lool nga xam ni wàllum rey gi ñu ngi ko ibbee ci cosaan la te mooy diggante Haabil ak Qaabil lam ci leeral ñëpp dégg nañ ko ca waaye danañ ci jàngee ni nekkate ñaar yi ku ne war na ko watandiku su bëggee mucc ci bàkkaar mooy kiñaan ak topp bakkan ku ne xam na ni Qaabil la ko dal mooy kiñaan ak topp bakkanam loolu waral sukkandikuwul ci digle suñu borom subhaanahu wa taala toppal ndigalu koy juróom kon ñaar yooyu lu mat di wattandiku la ndax bëri na bàkkaar yu baree bari kiñaan moo ko jur waaye bëri na bàkkaar yu baree bari topp bakkan moo ko jur kon loolu dinañ ko jàngee ci biir waxtaan bi ñaareel bi dinañ ci jàngee nii ndekete suñu borom subhaanahu wa taala bañ na lool ba yegg ci lool rey bakkan rawatina bakkanu jullit aaya bi mu wax léegi wa man yaqtul muminan mutaamida fa jazaauhu jahannamu xaalidan fiha wa gadiba allahu alayhi wa laanahu wa aadda lahu azaban azima nga xam ne suñu borom subhaanahu wa taala nee na képp ko rey bakkan te tey nee na ñett mi ngi lay xaar ci njëkk mooy yàlla mere na la nga xam ne ba ci njëkk mooy safar la jëm fa jazaauhu jahannama benn ñaareel wa ghadiba llaahu yàlla mere na ko ñetteel yi mooy su mboom rëbb na ko maanaam yërmande yàlla sori na ko te yàlla nee na mbugal mu mag a mag laa koy xaar te biir safara lay sax kon loolu doon na loo xamante ni di woyeful ba kenn waru koo fowe loolu dinañ ko jàngee ci biir waxtaan bi waaye dinañ jàngee ci biir waxtaan bi nii ndekete aaxiru zaman jot na ndax wax na ci xadis ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dinañ toll jamono joo xam nit dina rey bakkan bu ñu ko laajee lu tax nga rey ko du la mën a jox benn tegtal bu leer du la mën a jox benn dëgg boo xamante ne nii mënees na ko layoo ki mbay sax moom bu yebal xëyaat bu ñu ko laajee lan moo tax ñu reyoon la moom du wax moom lan moo tax ñu rey ko yonente bi nee na bu ñu tollee foofu nan xam ni ci mu jamono dañ toll xadis boobu leeral na ko ba tey wax na ci biir waxtaan bi xadis bu wér yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu ñu yeggee ci aaxiru zaman rey yi day bëri léegi nag loolu lu ci gën a am solo mooy jullit bu nekk na yar bakkanam
wattandiku bépp sikk boo xamante ne nii dana tax mu dugg ci bàkkaar boobu. rey gi dana bari yow fexeel ba rey googu bàyyi bu ci bokk bu ci dugal sa loxo mukk bul rey bul jàppale koy rey loolu danañ ko ci dégg. waaye it li mu doon leeralee ci wàllum xisaas ku rey nit ñu rey ko ku njaaloo ñu def ko nii ku sàcc ñu def ko nii li ko tënk lépp mooy benn aaya ci alquranu karim walakum fi lqisaasi xayaatun ya ulil albaab laallakum tattaqun suñu borom nee na su ngeen dee fayantoo ku rey ñu rey ko yàlla nee na dudugu neex ngeen di am nee na yéen ñi am xel nag laallakum tattaqun ulamaal balaaxa bi ñuy def taxaw seetlu ci aaya bii dana wax ni yàlla waxul alxayaa mais xayaa la wax nga xam da ko nakiral nakira gi nag liñ ciy jànge mooy yàlla dund gi mu ciy misaal dund la goo xamante ne kenn mënu koo melal ak rafetaay ak neexaay ñenn rek ñoo ko mën a xam mooy ñi nga xam danoo jëf ndigal lii nga xamante ne mooy fayantoo ku rey ñu rey la ku njaaloo ñu def la lii ku sàcc alal la ñu def la lii ñooñu rek ñoo mën a xam valeur xisaas. ñu tëjee ko ci beneen tomb bi mooy xas ab julit nga xam ne jamono ji bëri na lool waxu bara sa xas waaye li ci gën a yéeme mooy nit day wax dara ñu jël ay kàddoom yóbbu ko feneen ngir lan yàq deram ba tey loolu day dugg ci biir wax na ko ci biir nga xam ne loolu dañuy fàttali li imam Malik waxoon ni day na sëkk wax lu dul dëgg loo dégg nettali ko nga xam ni ñi nga xam ne dañuy jëngu ci wàllum mbaalu jokko yi dañuy wax ne sax bokkul ci ay teggin bokkul ci ak maanu fekk audio jàmbur nga daal koy envoyé keneen te laajoo ndigal loolu bokkul ci maanu te yooyu yëpp dañ ko war a sàmmante ñun waruñoo xaar sax tubaab bi dina wax yooyu waaye ñun ñoo waroon a yaru fexe ba yu baree bari ñu xamal ko sa bopp kon ñu ngi jégalu bu baax a baax loolu ñu def taxaw seetlu lu ci rafet ñu koy sante borom bi lu ci dëng ñu koy jégalu bu baax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh yaa jumlatan qad sallaso bi dalalihim man lam yakun waladu